tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk comme ni ñu doon koy waxee toujours comme d'habitude bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi loolu dina si am solo. dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot boo bësee cloche de notification yi partager tamit vidéo yi loolu dina si am solo ñëwaat nag si ay révélation yu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk ginnaaw bi nga xamee ne kii di Lat Diop daat nañ koy téye jamono bi ak ki nga xam ne nag moo di Jérôme Bandiaky mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi moo ngi am gis ngeen actualité bi li si xew mooy nag xaalisu réew mi nga xam ne nag wax nañ ne ñi fi nekkoon si nguuru Macky Sall sàcc nañ ko si alalu réew mi ba tax ñu bari nag di wax ka ne nag mandat d'arrêt international jamono bi dañ ko war a lancer jëmale ko si ki fi nekkoon président di Macky Sall loolu lépp nag dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo dafa mel ni tamit am na lu bees si mbirum Jérôme Bandiaky. nga yaakaar ne Jérôme Bandiaky mi biñ ko jàppee ba léegi gars yi nelawuñ Jérôme Bandiaky parce que du dem moom kese waaw soo gisee gars yi yóbbu ko mandat dépôt wala ñu yóbbu ko instruction xam ne Jérôme Bandiaky nervi bu ñu fi recruter xam na ci dara waaw moo tax nit di nga toll ci benn station boo xam ne boo dul sóoraale ne ëllëg wala li nga nekkee day jeex lu la neex defal lu waa ji di wax ku dul sóoraale ëllëg am na lu la neex defal Jérôme Bandiaky laa la wax gis nga bu demee bay wax dana war naa du dem moom kese dina fi yóbbaale ay anciens dignitaires yu bëri ci régime Macky Sall. waaw mais yéen dem leen ngeen xooli kii bi reportage yu Le Monde la xaw ma Le Monde ou France 24 su ma juumul Le Monde la am na reportage bu mu def ba dem ci siège APR bi mais am na responsable APR dama xamatul kan la buñ fa fekk laaj ko mais lu mu wax def na ñoom noo di recruter wuñu ay nervi mais ay milice autodéfense la. ay milice autodéfense lañ doon recruter. daw si na ko milice autodéfense yoo xam ne ci kanamu police ak gendarmerie. réew mu am armée am police am gendarmerie. beneen bi mooy Bandiaky boobu. del xool instruction bi li ci ëpp mooy 45 milliards d'armes yi nan lañ ko distribuer 45 milliards d'armes yi ñuy wax ngeen koy teg. mais nervi yi fan la ñuy jëlee arme ba police mënul tax distinguer police boo tax mu naan la numéro 9 bi gaan kooku arme de guerre la yor bokkul ci ñun sa yore ay armes yoo xam ne sa waay mooy loolu quoi. régime boo xam ne gaam bañ a perte nguur dara na la service policier yi rey rek la woo ko ñu ne déeta waaye nga dem recruter ay vagabond dugal leen gaan ci kanam police yi ñu rey doomu jàmbur yi au nom de quoi waaw fii daal képp kuñ fi mën a topp li gën a nekk farata mooy topp ñii c'est criminel la waaw ñu dee moom dee ne yàlla leen yàlla yërëm mais dama ne nit du fi nekk di rey lam di mbel naan projet bi nii li ma ci daj li ma fi kii li ma fi kaa fekk ay doomu jàmbur ñu ngi leen ci rey ñu yor nguur ba pare ñu toog déedéet te moom début année prochaine moom saa waay bépp projet bu ñu fi woote laaw bépp nit bu ñu fi woo ci cadre boobu lañ lay woo parce que Bandiaky moom gars yi nañ ko wax la dana waxta di nañu retracer ay numéro téléphone am ay appel téléphone am ay duggam ak génnam yëpp dinañ ko tracer via Sonatel génne lépp teg ko. Lat Diop daal bokk na ci ñi gën a arrogant ci waa kër mais dem leen dugg ci vidéo Lat Diop yi Lat Diop ba muy saago Ousmane Sonko fii mboolem ku votel Diomaye daf la saago bi muy saago Ousmane Sonko ak Diomaye ñi bokk nee na ñiy votel dof yi ñooy votel Bassirou Diomaye Faye ay nit yu kan na soog nangam sangam ak dugg na fi mais yow boo jaay gëree la parce que da nga ànd ak benn président boo xam ne dafa daganal impunité Macky Sall waa këram yi impunité la leen saxal quoi Macky Sall li tax mu génne Macky Sall moo la gën a xam Macky Sall bu génnul Sénégal ba tax xajatu fii jëf ji moo bon jëf ji mu jëf moo bon waa këram yi seen jëf yi ñoo ñaaw te ay caméra ay image à l'appui buñ gisee nervi yi di génn tey Macky Sall bu nekkoon ci réew mi tey nga convaincre ko ne ko monsieur le président est-ce que xam nga ne APR dama koy dissoudre mën na la nga ne ko dama gis ay nervi yuy génnee ci siège APR ci yéeg ci ay pick-up di dal ci kaw askan ñi nga wan ko image yi billaay du am lu mu tontu te bu fi nekkoon bu ñu commencé Macky Sall xam na ne bu toogoon Sénégal buñ commencé di traquer waa këram yi
jaay nañ ko dugal parce que duñ nangoo dem sel. mais Lat Diop arrogant xamadi di dagg saaga ndey ci kanamu caméra yi di saaga Ousmane Sonko saagal Ousmane Sonko nga yem ci mais saaga ko saaga mboolem koo xam ne yaa ngi défendre Ousmane Sonko di jaay rewande tey rewande gi lu muy jëriñ tey lan la rewande gi di jëriñ tey di ma nga naa ñu mandat def ko mu jël ay car duy ci ay maire fay leen 15 000 yabal leen tribunal naa jiitu le moom ñu mais réew luñ ko mënal buñ la dénkee yëfu jaawur gis nga arrogance amul njëriñ ci ab autorité càcc amul njëriñ buñ la dénkee alalu askan def ci waagar ma gisal ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi kenn du leen woo parce que lekkuñu alal réew mi ñu bari ngi fi ñi ci ëpp fii kat doo dégg kenn woo leen parce que am na ñoo xam ne jomm lañ lekk alal réew mi am na ñoo xam ne defuñu fi liñ leen toppee mais nekk ab politicien di sàcc alalu askan di ci recruter ay nervi APR ñii buñ ko dissoudre rek amuñ fayda te waa kër Macky Sall ñàkk jom gi ñu ñàkk jom daf ma jaaxal ko man boo leen ñu sa mais kii ni ñu koy waxee sax Ahmed Suzanne Camara fii la toog 2STV di wax Abdoulaye Wade naa ko si galotaal jóg yéeg ko fi gaan tëgg ko ay arrêt mais dara mu mel ni ku gën a say nekk ci nguur yore ay nit nga nekk président de la république nit ñi di sàcc nga koy gis ñu def naka su noonu nga koy gis nga ne patt ànd ak ñoom topp lañ ci forfaiture boobu yaakaar ne opposant bu jóg mën nga ko noot am na ñoo mën a noot mais am na ñoo mënta noot am na ñoo xam dañuy bañ waaw Macky Sall ba amoon xel ba mu dalee ci ko Ousmane Sonko premier départ ba mu dal ci kaw affaire yi dëgër ci la waroon dellu ginnaaw mais ñi wër ko rek ay Omar Sow ak ay Lat Diop ak defin yooyu daan wër ko di ko jay mu dem ba sës mu laar ko ne lii yooyu gis ni mënuma ci dara voté loi adna si génne ñu rey doomu jàmbur ñu rey ngeen yaakaar loolu day niil quoi du niil waaw parce que lépp nag ay caméra ki vidéo ak i audio la ñu ngi fi biñ demee ba télévision tubaab bi mën a leeral police organisé wu ñu yabal police bi njiital police yi ñu toog di raconter ay contre vérité yoo xam ne dara du ci dëgg rey ay doomu jàmbur ba pare ñëw ba ko jiiñ ay tey ngeen doon recruter nervi yi di leen rey ku la ci gën a rëy lammañ di mbooxu tey Lat Diop dama nga fekk ko fa mu nekk nga ne ko saagal Ousmane Sonko wala saagal ñu ànd ak Ousmane Sonko def ko man kon lan moo fi jaar ay xamadeeg reewadeegu metti lan moo ko fi jaar man daal li ma dul d'accord mooy nga ragal nit ci politique jóg dal ci kawam naan da nga koy jaay doole tëj ko waaw comme ni Macky Sall doon def loolu moom du ma ko nangul benn kii pourquoi parce que commencé woon ma dénoncé mais dama ne ñii nga xam ne seen i jëfe ñi ñuy tege waaw man xanaa moom li ma gën a metti sax man ñi sàcc xaalis bi sax d'accord naa ñu topp leen de mais man ñi ma gën a metti mooy recruteuru nervi yi waaw ñi doon recruter nervi yi gars yi nag xam naa ñu ngi ci mënuñu songandoo yëpp moom danañ ko régler ba mu leer mais dama ne les recruteurs de seen nervi la rey doomu jaamur yi loolu moom heureusement dégg ngeen Sonko li mu jox nee na loolu mënut a niilee noonu bu niilee noonu mooy projet bi niil ay nit duñ ci ñàkk seen bakkan ba pare ñu ñëw toog bàyyi auteurs yi ñu toog comme si rien n'était loolu kenn du ko nangu waaw xam naa ne daal li may bañ daal mooy ñu jël ay nit waa kër Macky Sall am na ñoo xam ne ma ne la amoo loo leen toppee ñëpp bonu ñoo non ñëpp bon yi am na ñoo xam ne nag xëy na nit da am na droit seetaan te yéen xam ngeen nguuru Macky Sall li mu mel da ngay gis dëgg nii boo amul fi dëgg doo ko wax boo paree da ñàkk say privilège dëgg doo ko wax ok mais loolu amul problème mais ay auteurs commanditaires yi ñi doon commandité ñuy recruter nervi yi ñu doon jox ordre police ñuy def naka sudul noonu ñooñu ñëpp dañ leen war a topp te police bi pareekuñ ci raxas ko de waaw c'est que affaire yi ay étape la mënoo songandoo lépp mais dama ne man je suis d'accord képp koo xam ne def nga lu war a tax ñu war la topp dañ laa war a topp bu jaree ñu dissoudre APR dañ ko war a dissoudre ba pare saisir siège am bi tas ko xam nga ñoo fa doon jéem a dissoudre ab parti boo xam ne deful dara dañ leen yéen a topp parti bi yéen ko fitna parti bi di yéen ne ko fitna bi ngeen dem naa dañ ko dissoudre tey nag ñoom am nañ lu ñu dissoudre APR te buñ ko dissoudre amuñu fayda
leer laa la wax.